xamante ni bi moo aju ci koor gis nañ weer wi tàmbalee ba léegi na ci Sëriñ Muntaxa nekke ànd koo Hizbut Tarqiyyah ak ñëpp waa Hizbut Tarqiyyah di ko animeel ñëpp gis ni mu doon demee ñu ciy gis maddaliyal husna wa maddali zayad man di yaqulu haka qabla maddiyat ñu ko ciy gis ndax façon bi am na plus bu ci dugg bu bokkut ak yeneen jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen planète yi ba ci Arabie Saoudite gee kon jàpp nañ ni ndax ñoom Sëriñ Muntaxa ak murid yi ni ñu doon woore ak li ñuy accompagner koor gi ak waxtu yu julli yi loolu moo raar moo amul feneen lan lan ciy gise ñun ixtasani laahu bi maa lam yakuni wala yakunu li siwaay bi ko nii lan lañ ciy gisee illa yaxaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini muy lu leer kon foofu jërul nu fii sori ndax bu ajoo rek ci diiney lislaam ji rek aju ci yoonu muridier rek kon loolu li ci sëñ bi war a wax lépp wax na ko ci joxañ bi mu ci war a joxañ na ko ci li mu ci war a jiite koy bàyyee tey nun ñëw ci sunu dundin ak réew mi ak ñi ko jiite ak ñi ko bëgg a jiite loolu nag bala ma ciy dugg damay interpeller ki nga xam ne moo jiite réew mi ba pare d'abord ci sunu Tuubaa d'abord ak ñor gi mënu ñor alxadimiya ñor gi mënu ñor projet Al Muntaqa ñor gi mënu ñor président maa ngi wax moo xam bitim réew ñun li nu bëgg mooy ab got forêt bu yaatu ñu jox nu ca lu yaatu ñu toj ko ngir alxadimiya ngir tàmbaleeb loolu daal def noo ñor moo tax ma njëkke ko loolu la nu bëgg waxuñu détails yi ci des ak yi weesoog yooyu yëpp fii nu toll ak fii nu jëm foofu la ñuy waxee yow li nu bëgg daal mooy suuf suy yaatu moyens yi moom ku tedd ki moo koy joxe waaye suuf si nag fi néew nu na doon fu jege fu mu mën a doon baax dama ne mooy yoonu jàmm wi gën a gaaw dama ne mooy yoonu jàmm wi gën a gaaw ay intixaabaat bañ a gun a am ay waxtaan am gouvernement bu bees am dama ko proposé rek en tant que citoyen waaw di analyser lu rafet di ko jàllale waaye bu fekkee élection nar naa am itam bële moo gën a gaaw ci jàmm bu boobu mënta am te ay élection nar a am bu ñu baare kenn ku bëgg a dem bu ñu baare kenn te président bul nangu ñu baare loolu la kenn naan kii bu mu ci bokk ak bu ne ci kii bokk ak bu ci kii bokk bu ko nangu bu mu doon doomi Ablaye Wade bu mu doon Khalifa bu mu doon Ousmane Sonko bu mu doon keneen bu la kenn wax ni la kii bu mu ci bokk ndax yooyu ay caaxaan la te fi ñu toll dañoo war a bàyyi xel dëgg vérité tax itam nit ñi dañoo yor seen xel di xalaat képp ku defee ne mën ngaa wëndeelu mbaa ngay def loo xamante ni bi nit ñi duñu ko xam déedéet ndax yàlla li mënu séddale daf ku ne dalaa jox sa wàll xel yi nag dinañuy sutante àlluwa ji dinañu rawante njàng mi dinañu rawante waaye ku nekk yaa ngi sam xel loolu laay ñaan président waaw ni ko rek bu la kenn dugal ci ni kii nañ fexe ba bu mu jàll yooyu ak yàq rek lay jur du jur mukk ak defar waxoon naa leen solution bi nga xam ni moo gën a gaaw ci jàmm bii mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy boo naree bokk bu la kenn xelal ni defal na Macron defoon bu la ko constitution bi mayee te nga nar a bokk bu la kenn conseillé ni la bàyyil parce que yow doo Macron fii du France bu la ko constitution bi mayee amul xaar loola
bul ci calcul bul ci tactique bu fekkee bu fekkee kat bëgg ngaa bokk laa wax waaw ku bëgg ta bokk nag kenn mënu laa bokkuloo man nag ci sama diggante ak yow aw ma choix ñëpp xam nañ ko ndax li tax a tax ne woon naa la bu la ñëpp bàyyi woon ngay dese kenn man lay doon ki tax a tax ak li tax buum gi nga xam ne du dagg jërëjëf Serigne Touba cordon la boo xam ni xablul matin la du dagg awma ci choix foofu du ma ci sori bu dee wàllu ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci kaso yi wax naa ne nanu jël yërmande yi Serigne Touba tasaare ko fépp bokk na ci li ma proposé sax ñi nga xam ne dañoo am ay prisonniers yu nekk ca prison ba à travers le pays ni ñu leen di baaxee li ñuy tuddee ñam yu ñuy tuddee muuraake weer wu dee kenn ku fa am ku nekk prisonnier nga wutal ko muuraake yóbbul ko loolu yërmande la waaye wax naa leen dafa am lu ma leen dig bu nu demee ba ca kanam kaso yi dootu am man Modou Mbacké maa leen ko dig kaso yi dootu am ndax yërmande yi Serigne Touba mooy daj fépp bu ko defee képp koo xam ne dafa def aw njombe ba ñu war koo dugal fenn itam fa ñu koy yóbbu maanaam saa yu ko neexee génn di am air waaw te boobaa métier yëpp a fay nekk foofu la réew mi jëm man nag samay wax ku yebbu gëm ku yebbu bañ a gëm mu des leen président Macky loolu yow laa koy wax man am na loo xam ne bu ma sañoon yaa ko fiy tàmbali waaw ba yàlla jeexal sa ngóor li ma wax léegi bokk na ci projet Al Mountakha bu ma sañoon yaa koy tàmbali am na loo xam ne itam ñi ngi naan pétrole ak gaz dafa am leneen yeneen sax laay wax te yooya maa ngi jéggalu sëñ bi sax Serigne Mountakha ndax mooy kilifa gi waaye ci ngëm-ngëm laay waxee ak révélation njaareem dafa am yeneen yu bokkut ak pétrole bokkut ak gaz ngaay mexe gii daa am yeneen duma ci sori di jéggalu sëñ bi rek ci wax ji président Macky nag dinaa wax ak moom wax ko matière yooyu mu yebal ay expert ba xam wax naa dëgg wala waxuma dëgg mu ñu ñëw ci PVD D bi Abbas ba moo ko ci dugal parti de la vérité du parti bu ñuy dissoudre moomuñu ko parti yàlla la Hizbul Haq la mooy Hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun du dëgg dañoo créer suñu structure tuddee ko kepp waaye PVD en tant que tel bu amoon sirru Serigne Mountakha moo ko jël def ko ci alxadimiya xam nga loolu leer moo tax duutu exister te récépissé bi dama koy delloo intérieur am na ku ma doon wax sa naan yaa Moussa nee na léegi te laa ma ne ko moo yaa Moussa daa xam dara ci li may wax te ñoo pause te ñu non waxuma ay activité waxuma ci ay activité déedéet PVD laa wax tur wi laay bañ a dégg PVD tur wi laay bañ a dégg maanaam bu amoon sirru Sëñ Mountakha moo jël sirru bi dugal ko ci alxadimiya ñun li ñuy liggéey ci alxadimiya lañ koy liggéey lii daal mooy li nga xam ne tey mënuma ko ñàkk bañ a wax amaa jëmi nag di toj di tasaare loolu faw mu xaar jataay loolu du ma nangu mu doon tey ndax li ma war a wax bari na bari goo xamante ne bii mënuma ko wax fii ci jataay bi ndax bari gi mu bari moo tax mënuma ko wax fii ci jataay bi li ma bëgg daal mooy maa ngi déglu Macky ak ñi ma ko seqal mooy chef d'état bi maa ngi leen di déglu ba xam samay proposition waaw dinañ ci faale dara wala duñ ci faale dara fi mu toll lu ma wax kenn lu may def ak lu ma dul def xam naa ne daal bu ñu demee incha allah ba ci kanam coalition du siècle dina taxaw coalition du siècle buy taxaw waaw li ñuy tuddee maanaam ay nit lañu parce que boo nee diwaan ay nit a ci nekk nga ni Hizbul Haq ay nit a ci nekk nga ni Bamba fépp